salaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne toog di seetaan Diaspora 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk di ñëw ak ci li nga xam ne rek mooy actualité réew mi ku ne xam ne nag jamono ji Sénégal li ko lëmbe mooy politique bi élection yi puus nañ ko puus ñu ko ñi ne 15 décembre la ñi nangu ñi nanguñu tey ñu daal doxoon ba fi nga xam ne rek mooy ci suñu benn xarit koo xam ne Sénégal kenn dootu ko présenté muy Sarata nuyu nañ la. maa ngi lay nuyu Asta noo leen def sa micro. maa ngi leen di nuyu noo leen def. bàyyi yéen a ngi si jàmm. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. Sarata tey ñu ñëw pour que yow benn waxtaan boo xam ni. foog naa ne Sénégal ku la xam ku ne rek dégg na la. Sarata qui est Sarata. waaw d'abord Asta dama lay nuyu. di nuyu waa Diaspora 221. di nuyu sénégalais yi ngi seetaan di ngi déglu ñëpp. waaye di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa diine yi kilifa aaday di ko jëlaat di ko teg ci loxo son excellence le président Macky Sall. le président de tous les sénégalais. le président de Ousmane Sonko le chef suprême des armées. di nuyu suñu ministre bu baax bi nag du tourisme et loisir Mame Mbaye Niang Baalo. comme ni nga ko waxee tey foog naa ni ñu bëri xam nañ la ci politique bi mais avant may dugg ci politique bi damay ñëw ci kii Sarata ndax Sarata bu ñu bëri bu ñu koy découvrir ci affaire commerce lañ ko doon gis mu koy def ay live ci TikTok bi. waa ci loolu laa nekkoon njaayum ceeb njaayum greffage jaay añ. ba tey maa ngi kii Sarata benn xale la boo xam ne je suis de Fatick. maa ngi président ñoo bokk koñ ñoo bokk lépp tu vois. nekk Dakar nekk fi ak samay sœurs et tout xam nga di daan doole di wut lu ñu am. comme tout sénégalais. voilà di wut lu ngeen am comme tout sénégalais tey nga dëkkoon benn xale boo xam ne comme ni nga ko waxee da nga doon jaay añ di def say petit commerce yoo xam ni. tey ñu bëri ci lañ la xamee yaa ngi ci concentré wu. doo dégg baat bu ñaaw lan moo tax nga xëy du jour au lendemain dugg ci politique bi du ma wax sax bàyyi commerce mais yenn yu bëri si commerce bi nga doon def arrêté nga comme genre jaay añ bëri yooyu. non jaay añ bi. dama duggoon ci dossier boo xam ne dafa sensible. muy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. risque la woon. léegi à un moment donné livraison yeeg affaire yooyu noonu daal ba pare doxatu toon parce que dem naa sax ba ci wax ji laa gën a concentré wu. tu vois parce que man seetaan naa sa benn vidéo nga naan njaay bi doxatul ay waay jënd leen. waa ceeb bi lamb xam nga waa kër Ousmane Sonko yi nag wax fa dëgg neex yàlla ñoo mën a jënd. ñoom fii lu fi ëpp ñoom ñoo koy jënd tu vois njaay mi doxatu du tout ak livraison yeeg dëkk bi menaces yi bëri woon xam nga nit ñi seetatuñ woon dara daal seen mbëggeel yóbbaale leen mun nañ sax rey nit ndax Sonko. ndax rey nañ fi ay doomu aadama ndax Ousmane Sonko. moo taxoon ma arrêté li nga xamante ni que moo di jaay añ bi mais maa ngi sama liggéey ba tey maa ngi def ay beignet Nutella maa ngi def ay yeneen ak yeneen jaay ay bagage daal du yére saak. d'accord yaa ngi ko na sa liggéey mais tey lan moo tax Sarata dugg taxaw ne day jàppale Adji Sarr duggaale ci politique bi. non Adji Sarr jigéen la comme ni ma ko doon waxee comme tout sénégalais ñun xamuñu ku baax xamuñu ku bon yàlla moo xam ku baax yàlla moo xam ku bon. ñaari sénégalais yu jote lañu Adji Sarr fekkiwul Sonko këram tasewuñ hôtel ni auberge. kër Ndeye Khady fa la dëkkoon bu weesoo dëkk kaayam fa la doon liggéeyee. Ousmane Sonko fekk ko fa moom mu joxe version man bi Ousmane Sonko njëkkee génn man Sonko laa faraloon de bokkoon naa ci dem Auchan bokkoon naa ci ñi xeexi mais déglu naa Sonko ba sonn nangul wax version am lu mu may wax dem naa fa comme ni ma fa daan demee 10 minutes laa fa def woo ñaari nit yooyu ñëw xam nga mu tegal ñu loo xam ne ci table bi leerut il devait nous les Sénégalais des explications ma déglu li Adji Sarr di wax li Ndeye Khady di wax ma xam ne li Adji di wax moo gën a jub li nga xamante ne que Ndeye Khady di wax et puis nous sommes personne pour juger les gens tu vois am nañ droit bëgg kii ànd ak kii ci ay kàddoom ma bàyyi xel Adji Sarr gis na jirim la néew na doole ci combat bi malgré am na sénégalais yu ko bëgg. waaw ma dugg ci rek te yàlla tax jàppale ko te yàlla tax en tant que sénégalais parce que dama gis benn programme mu dem fa ñu beddi ko. ma ne ñun ñooy kan bay beddi kenn ñun ñëpp ñu nekk. am na lu ñu def benn programme ay jigéen la woon mu fa dem ñu beddi ko. ñun ñëpp ay jigéen lañu ku nekk am nga looy def. loo xam ne yow sa vie la mais ñaari sénégalais jote lañ yóbbu wante tribunal ki ñu woolu nanguwuta wuy si ma déglu version doy ma ànd ak moom ba ni may waxee ak yow ni ba keroog may dégg bu Ousmane Sonko. ok ba keroog ngay dégg bu Ousmane Sonko mais ku ñu woote nanguwuta wuy si foog naa ne loolu jour jugement bi la ci la wuy ju mais yow lan nga taxaw sukkandiku ba ne yow da nga doon jàppale Ousmane Sonko bàyyi ko dem jàppale Adji Sarr. non ay wax Adji nga gën a non musuma jàppale Ousmane Sonko dama ne bokkoon nga si ñu doon dem Auchan. dama ni Ousmane Sonko man musuma koo jàppale te duma jàppale Ousmane Sonko dama ni
Ousmane Sonko bi mu jotee ak Adji Sarr bi mu bi xale yi njëkkee génn ci mbedd bii 21 mars ba man bokkoon naa ci xale yi nekk ci mbedd bi demoon naa Auchan jëli naa fromage mais li ñu naan le temps est le meilleur juge bi ñuy dem àddina dem di dox ki laay découvrir li Ndeye Khady wax li keneen ak keneen wax parce que am na version yu bëri yoo xam ne sénégalais yi déglu wuñ ko parce que riiru ay defu ko rek lañu dégg mais demuñu déglu ji li Ndeye Khady wax ma déglu attentivement li Ndeye Khady wax ma déglu attentivement li Adji Sarr wax déglu jëkkër Ndeye Khady di déglu version Sonko di wiiri di jaari ndaari ba ni may wax ak yow ne joxewul version waaw léegi Sonko di wiiri di jaari ndaari comme li nga wax rek ñu dem ci tribunal dem ci kanamu yoon tey yoon attewul li nga xam ne tegul daan Sonko ci li nga xam ne mooy viol te affaire bi ma foog ni accusation viol la woon xam nga man cas boobu sax parfois parce que dudd nañ ko loo xam ne passé na man Adji Sarr laa jox ndam parce que tey ku ne xam na ni police ak tribunal kuñ fa convoqué da ngay wax lu leer nga ñibbi nangu woo wax dinañ la jox suspect ñu topp la ñu ne kii lu tax nangul wax tu vois Ousmane Sonko moom woolu nañ ko daw na dem tëddi Casamance waroon na fépp ne dafa soxla procès jot mu dem toog biir këram Casamance woo ay mbokkam ne leen barricade leen ma boo fi kenn génne boo fi kenn yóbbu ba tey jéemul ta dem sauver honneur ay jabaram waxuma la rek ay doomam ay sëtam yi war a ñëw tu vois ci jigéen bu la giñ viol dafa rëy dem nañ tribunal man j'étais présent ca procès ba ñëpp gis nañ ma toog naa déglu naa Adji Sarr wax déglu naa Ndeye Khady wax déglu naa ñëpp wax viol bi nag jël nañ ko tege ko dee waaye yoon nee na setalul Ousmane Sonko ni kàddu gi nag xaw ma ndax dinaa ko mën a jàllaleem déet parce que parfois gars yi rek ma naan mais fi ni may waxee mais yoon nee na mënul prouver viol bi moom jël nañ ko tege ko neex yaa ngi dégg waaye nangu nañ ne waaw parce que neexut a prouver ndax ki ngi jiiñ moom ñëwul taxaw mais nangu nañ ne moom yegg na ci kaw xale bi daal noonu laa ko mën a waxee yegg na ci kawam maanaam Sonko ñam na ñam gi nag mënoon nañu expliquer naka la demee est-ce que c'est vrai Adji est-ce que wax na dëgg est-ce que bi mu fa demee nu mu tëddee nu mu toogee ñun bu fekkee loolu la ñu wax ñam na ba tey mais moom loolu la waxoon juge kii la viol la accusé woon ba tey kon bu ñu mënee wax li ñenn ñi Sonko moo am ndam parce que viol lañ ko ji mais yéen Sonko moo am ndam loolu c'est man kàddu la boo xam ne nga baal ma c'est pas respectueux naka la Sonko mën a amee ndam mais viol lañ ko mais may ma rek mais lan mooy viol lañ ko jiiñoon même luñ ko mënti giñ ci àddina moom est-ce que dem na wéy ji yoon setal boppam kon naka la askanu Sénégal bëgg a joxe Ousmane Sonko ndam mais Sonko nu mu amee ndam yow jigéen moo la giñ viol nga am ñaari jabar yor ay doom ci dëkk bi mais demal nga wéy ji nga setal sa der di naan Sonko am na ndam mais naka la Ousmane Sonko amee ndam te moom ma fa tëju woon di ndey mbi liggéey ba tey joxul benn sénégalais explication mu am benn spermatozoïde vivant boo xam ne nee nañ ko kaay ñu dem ñu xool ndax yow yaa moom spermatozoïde vivant bi wala moomoo ko muy prélèvement yi nga xam ne Alpha Séni Gueye moom la def ci Adji Sarr Ousmane Sonko ne bu ko defee Bob Marley ko def jàkkaarloog le juge bi di ko laaj pour mu war a tontu mu naan juge bi ay man je serai en 2024 le président du Sénégal donc am na question yoo xam ne du ma ko tontu donc Ousmane Sonko amul ndam désolé amul ndam xam nga kañ lañ doon wax Sonko am na ndam mu dem jàkkaarloog Adji Sarr ne ko li nga may wax nii du dëgg musuma laa raay musuma laa fóon xooluma sax sa club li nga waddoo lan la xamuma sax li nga jiital mais ku demul wuy ji ñu ne am na ndam Sénégal nag waaw foog naa ni mbokk internet yi na ko déggandoo comme ni ma la ko waxee saa su nekk Diaspora 221 lépp luy information lépp luy actualité rek dañ ciy dox ba tey sànq sa biir commencement wax ma dégg la nga ni Sonko tax nañu rey nit moo woote combat mortel ok le mot n'est pas de trop génn leen nañ leen reyante ku dee sa yaay juraat ñi dee ñëpp moo leen rey xam nga man fu mu toll ni ci lan laa bëgg nga wax ma fi réew mi maa ngi ñëw Sarata dinaa la fi Diaspora la dañ ko soxla ndax comme ni ñuy waxee rek nit ñi dañoo toog doon xaar tey ñu invité la foog naa ni si point yëpp la ñuy laal ba tey fu mu ne ni actualité bi nga xam ne moo gën a tàng biir Sénégal fu mu ne moo gën a ñor wala sax si la nit ñi nekk nii muy li nga xam ne rek mooy élection présidentielle yi comme li nga ko waxee Macky Sall sa président mooy président de tous les Sénégalais le chef suprême des armées waaw léegi tey mu pousse élection yi nga gis ay xeex ñi bañ ñi bëgg ñu ne yóbbu nañ ko ba 15 décembre 2024 nan nga gisee loolu. waa léegi man ci kaw loolu président Macky Sall il est plus bien informé que tout le monde ñun ñëpp sénégalais ñun ñëpp moo ñu gën a informé Sénégal nag ma ni ko lu doon benn nen bu ñuy omelette kenn jël wàllam wala ñee jël seen wàll sur le plateau déedéet benn nen la dañ koy may ne sénégalais yëpp di ki capp
muy li tax ñu pousse élection yi ñu repousser élection yi. du président Macky Sall moom moo bëgg a toogaat ci réew mi tax ñu pousse élection yi de. non li tax ñu pousse élection yi mooy biir conseil constitutionnel boobu ñuy wax dañu ne dafa am ñaari juges yoo xam ne dañ leen fa corrompre ñu jël li nga xam ne moo di candidature Karim Wade kale ko ne Karim double nationalité la yor te Karim renoncé na nationalité am français am ba waa France nangul ko loolu noonu. yaa ngi dégg léegi. bi loolu weesoo ñu jël gis ñu bàyyi ay nit ñu jàll yoo xam ne dañoo yor double nationalité. comme léegi li ngi nangul li ngi bañal Karim Wade moom lañ nangul Rose nangul ko keneen ak keneen ndax Anta Babacar Ngom tamit ñi gaa yaa ngi lam-laame naan est-ce que amul nationalité américaine donc li ngi xañ Karim Wade dañ ko jox ñeneen. donc foofu nga xam ne tamit arbitrage dafa war a am bu élection yi amoon dafa am problème dafa jaxasoo. nañ jël exemple bi soriwut ay kilifa yu manqué yooyu wéradi toog télé naan ay tabaski ñaari kuy yuy mbëkkante. mais est-ce que en tant que sénégalais non mais ma yeggali foofu rek ay tabaski ñaari kuy yuy mbëkkante lii du tabaski lii dañu war a exploiter gaz ak pétrole biir Sénégal donc président Macky Sall def na loo xam ne Sénégal teg na foo xam ne sénégalais yi buy génn Sénégal di ko teg ci loxo da koy teg ci loxo yu wóor waaye tamit mooy arbitre bi. est-ce que Macky Sall mooy choisir ku mu war a jox réew mi. non waxuma la Macky Sall amul lu muy choisir ku mu war a jox réew mi mais c'est l'arbitre. élection yi ñu jëm mais da nga wax léegi. non dama Macky Sall buy génn day xool ku wóor mu bàyyi ko. waaw léegi mooy li ma la wax ni léegi déjà biir conseil constitutionnel bu amee njuug njaaj bu fa nekk moom day dem bàyyi noonu réew mi du dem bàyyi noonu réew mi def ñuy ligganti réew mi parce que ñun moom la ñu faloon ak suñuy carte d'identité nationale donc def ñuy ligganti réew mi ba keroog muy jël ay valisam dem te moom nee na bokkul ci élection day organiser ay élection sans moom d'accord est-ce que tey lijjanti réew mi tollu woon ci moom comme li nga wax il est le plus informé est-ce que jotul woon ñaar ñi nga xam ne corrompu nañ leen mu jël leen seppi ci conseil constitutionnel bi bàyyi élection yi am mais quelques heures campagne yu commencé nga annulé élection. waaw léegi yow dama lay laaj ndax yow li ngay def nii da ngay laaj wala da nga am foofa. non damay laajte. waaw léegi bu dee da ngay waaw non xaaral rek bu dee da nga ni da ngay laajte. da nga ma laaj. kon est-ce que xamul neneen mu ko mën a defee mais pas mu jël seppi parce que du gis seppi noonu dañuy noo taxawal rek parce que seppi du munta jël ñaar ñooñu rek seppi leen teg nee ay këyit la may ma yeggale danga ma laaj danga may tontu ay këyit la lu ñuy bind la lu ñuy signé la luy jaar ci ay bureau la ay heure la ak ay temps la du lu mu jékk lu mu mën a def rek nii ci semaine bi wala nii ci 2 mois wala nii ci 3 mois non ba pare dañoo ubbi enquête parce que waa conseil constitutionnel nee na ñoom dañ leen takkal nañ leeral waa APR na ñoom dañoo takkal seen candidat nañ ko leeral waa PDS na ñoom ci li ngi nekk wóor na leen leer na wóor na leen këni ci li ngi nekk dëgg la na leer léegi loolu dañ koy ubbi enquête donc président Macky Sall loolu du maccaat boo xam ne dañ koy tegal ni ceebu jën mu faraax ko nii dem déedéet ay këyit la léegi dañ koy tegal ni ceebu jën comme ni nga ko waxee léegi sénégalais yi ñoo fal Macky Sall teg leen seen def ko président de la république du Sénégal ñu ngi jéggalu def ko président de la république du Sénégal tey gisoo ni genre mun na am nu mu yow tey bu ñu doon laaj neneen nu mu ko réglé ba nit ñi xale yi génn di xeex tere nit ñi nga xam ne dañu daw duñ liggéey ji ñii tiit duñ génn comme ñun man ko ci mel ni man 2 jours yëpp mënu maa génn sama kër ñemewu ma comprends nga est-ce que tey loolu rafet na ci image Sénégal waa non du defet rafet na wax ma defet non lu rafet la parce que tey ñi bëgg a taal Sénégal du ngeen lu dul ñu ëpp ñu nekk ci diaspora bi ñoom ñoo bëgg a taal Sénégal ñoom ñooy tiital xale yi ñoo ne na réew mi dem tàkk ñun ñi bëgg a taal Sénégal ñun ñëpp xam nañ ko man ku ko ragal ma wax ko ba tadee waa ex-Pastef ñoom ñoo bëgg Sénégal tàkk ba jeex tàkk ñëpp yem ci parce que xam nañ ne Ousmane Sonko il ne participera pas aux élections présidentielles ñee bëgg a taal Sénégal ñoom nag ñoo nekk Europe guddi ñu toll nii seen xol di dagg moo lan la wax lan lay xalaat ay jabar ay ñëw Sénégal sa jabar taayal la bi mu ko xamee mënoon na di dox jàmm Sénégal ay ñoom Tunkara ay jiigi di saaga ay kilifa diine ñu dem bay menacé naan ay dootu ñoon ne seen day ak seen bàyyi ñoo bëgg a taal Sénégal mais sénégalais yi conscient nañu sénégalais yi xam nañ ne président Macky Sall mi ki li mu nekk dëgg la yoon la dadi nag ñoom ñoo fees ci internet bi ñoo dàq ratatati ñoo dàq wax ñëpp ñoo gën a xam ñëpp lépp te fu mu toll ni am na ci ñoo xam ne boo leen tànkee fii ba suba mënuñ la sax expliquer lii xew ni lan la ñoom ma riirandoo la ñuy demee ak show waaw ma liirandoo ak show mais Sénégal nag mënuñ ko taal parce que fii dëkk Cheikhul Khadim la dëkk sëñ Babacar Sy la dëkk maam Limaamu Laay la dëkk maam Baye Niass la dëkk ñëpp la donc mënuñ ko taal fii ay kilifa diine yu baax ñoo tabax Sénégal gis nga lan lañ war a fàttali ko Sénégal
bi fi xeex bi amee du tubaab yi buur yi ay Lat Joor Jóob Ngoone Laatiir Jóob ak Alburi Njaay xeex nañ de waaye gañewuñ xeex bi xam nga ñan ñoo gañe xeex bi suñu kilifa diine yu baax yi donc ñoom tuuti nañ ci li fi kilifa yi def bàyyi fi ba pare tëdd fi ñuy taal Sénégal mais lan la élection nekkul dañ ko reporter à vie dañuy dem en élection le 15 lañ wax le 15 décembre voilà incha allah léegi kay loolu jarul yuuxu jarul met jarul yàqalalu jàmbur ñoom nag loolu lañ xam violence ñoom violence lañ xam di ko régler par violence PDS nag moom il n'a pas choisi la violence dafa xam ne mbir mi ay këyit a koy ligganti ay këyit a koy defar mu jël schéma bi jël yoonu ay këyit mais yéen tey seen candidat bi Amadou Ba waaw tey foog naa ni yéen ñëpp képp ku nekk APR comme ni nga ko waxee képp kuy topp Macky Sall Amadou Ba nga war a topp du dëgg waaw Sarata lan lay wax ci seen candidat boobu xam nga man nag wax dëgg neex yàlla man bokkuma woon APR man je défendais juste le président Macky Sall ak ki nga xamante ni que moo di Adji Sarr man bokkuma woon APR président Macky Sall laa doon défendre ak Adji Raby Sarr léegi nag may défendre président Macky Sall ba dem ba am amour bu rëy ci ki nga xam ne damaa tàmm ëpp nag même bu may live damay ëpp dama amee tàngoor su ma yëgoon ci biir la ñuy dem toog ma taal kilim bi lii dafa tànk léegi président Macky Sall man moom laa bëggoon di ko topp di ko défendre ak Adji Raby Sarr léegi nag man damaa samp sama ndënd politique fas yéene dimbali le président Macky Sall fas yéene koo soutenir man Amadou Ba c'est le candidat du président Macky Sall waaye nag ñun ñëpp président Macky Sall la ñuy topp waaye bu weesoo ci biir njabootu président Macky Sall ñun ñëpp dangaa am wéeruwaay man kii mooy sama wéeruwaay ñang baalu mi Mame Mbaye Niang mu baax mu gën mii le ministre du tourisme may ma rek le ministre du tourisme kii mooy ñang baala bu baax mi mu gën bi ki nga xamante ne bëggul ku dul président Macky Sall toppul ku dul président Macky Sall lu nekk la ko jaral man kii laay déglu kii laay xaar waaw kay léegi yow kii ngay déglu kii ngay xaar Mame Mbaye Niang foog naa ne Macky Sall mooy kilifaam waaw léegi lan moo tax Macky Sall tànn pour ngeen topp ci ginnaaw Amadou Ba yow nga ne ginnaaw Mame Mbaye Niang dama ni man gisuma président Macky Sall tooguma ak président Macky Sall li nekk ci terrain bi am na lu ma xam lu président Macky Sall xamul. lu ci mel ni yaa ngi dégg am na lu ma xam loo xam ne président Macky Sall amu ko dama ni comme lan ku amul wéeruwaay da ngay yomba ba max président Macky Sall guddi ñu toll nii xam nga tànn na beneen candidat moom mooy maam ci biir kër gi xam nga sa maam léegi nag man sama papa mooy Mame Mbaye Niang leer na sama papa ngi nii Mame Mbaye Niang vraiment mais comme yow nit ñi di wax foog naa ni yéen da ngeen koy commencé dëggal ndax ñenn ñi tey génn gis nañ keroog ku ci mel ni Fatoumatta Ndiaye tam toog ne Amadou Ba du sama candidat yow tamit aussi nga ne Mame Mbaye Niang ngay topp mu mel ni li président choisir dama ni la man gisuma Amadou Ba man xawma Amadou Ba man xawma lu takk ci Amadou Ba man ça fait 1 an maa ngi xeexal président Macky Sall di dugg ci panel yi di défendre le premier ministre Amadou Ba parce que nag dañ ko war a défendre dañ ko war a jàppale ci liggéey bi te ñu ngi ci ak moom waaye dama ni ku nekk dangaa am wéeruwaay xam nga kër kilifa diine boo duggee benn sëriñ bu mag moo fam waaye ku ne am nga foo wéeru di ko déglu man nag fi laa wéeru ñang baalo moom rek laay déglu le ministre du tourisme moom mi fi génne chômage bi fii ci plage Ngor bi jël xale yu góor yu bëri yoo xamante ñee ngi doon 15 ñee ngi doon drogué mu jël leen defaraat seen àddina yaa ngi dégg dugalaat leen ci biir société bi ñuy liggéey am seeni salaire di takk jabar di noppaleku di ngente ni ñëpp man kii laay déglu kii laay topp kii laay xaar waaw moom ngay déglu moom ngay topp moom ngay xaar foog naa ne am nga ci plein droit dañ lay nangu sa choix tey ñu gis la démb sax nga taasa live di wax ak ki nga xam ne rek mooy Mame Boye Diao waaw sa diggante ak Mame Boye Diao ak la mol dransimo Diao nag aw ma benn problème ak moom Diao ku ma bëgg la man Diao dama koo bëgg yaa ngi dégg d'ailleurs sa jot naa fi dem ci moom ba mu yëngu ci gars yi ñu naan fan la féete dem na ci Diao lii man Diao je l'aime parce que man maa ko bëgg daal bëgg naa ko tamit ku ma neex la parce que dafa def ay social yu bëree bëri ci biir réew mi yoo xam ne ma dama ci teg sama bët defalu ma ko man de mais daf ko defal doomu aadama yoo xam ne ma dama ci teg sama bët mais moom ak lu munti xew doomu président la moom ñëpp war nañoo génn dem ñu leen di gaz ak i lacrymogène ba mu des moom ak lu ko mënti naqari ci àddina pour man war na ko toog tëxañ ko dërëm parce que bi mu génnee ci gouvernement beeg léegi yàggul di waaw yàggul est-ce que amul lu mu fa gis ba génn yàggul de waaw mais parce que àndutoon ci candidat bi mu génn waaw àndutoon ci candidat bi mu génn je pense àndutoon ci candidat bi mu génn lu ko naqari xaw ma mu génn mais de toute façon daal li mu doon ati yëpp ci ginnaaw président Macky Sall moo ko def man li mu def keroog rafetlu ma ko franchement parler et wax naa ne rafetlu ma ko bon on avance. rafetlu woo ko wax nga ne rafetlu woo ko an sa copine
tubaarkàlla ku ne Sarata danga koy takkale ki nga xam ne rek moo Adji Raby Sarr mi ngi fi tey foog naa ne lu xale bu jongo information yi mujj jot ci Adji Sarr sax yow bokk nga si ñi ko leeral parce que comme li ñuy wax rek sa copine la sa doomu nday la tàng naa de vraiment lampe bi saf na Alaji Sarr yow doo ñam ci lampe bi xanaa doo ñëwee ni ma ñëwee noonu wala mu ngi ñëw de waaw man niñ ma ko defee saf na de mi ngi ñëw Adji Sarr moo ngi fi Adji Raby Sarr mu sell bi lépp lu jongama au Sénégal ki tax ñëpp di bàyyi seeni geek ñu ëpp du ma ni ñëpp sax ki tax ñu ëpp di bàyyi seeni geek di daw di ko wëri moo ngi fi tubaar fakàlla macha allah di gën a jongama xale bi bindu projet Pastef ba pare def ko ca Sarkozy ba ñu ëpp di bàyyi seeni jeeg waaw ñu ëpp nag foo ko déggee du benn nit mu mel ni daa am ay kilifa yu topp ci ginnaaw man waxuma ko de ba pare ñu ngi dégg mariage am yow tamit nga toog taxaw ne joueur wala Adji Sarr réew mi ku ko fi nobul gis nga ko ñaareel lay doon yow boo amee far sax bu ngeen wéetee wala jëkkër laaj ko ndox da boo Adji Sarr sama jëkkër man nag lay topp wuri kenn day ma si rek ñaay sama waay ma ngi ci moom de gis nga dégg nga kii nee na nab na Adji day ma si rek ñaay man nag lay topp kii nee na yow la nab yaa gën a gis li mu wax man moom Guèye man nag lay topp waru Adji Sarr waraanu Adji Sarr dama ne nga toog ma ci sama jëkkër bu ko dugal dama ni la Adji Sarr ñu ko nëbbul ci réew mi bari wut waa kan moo koy waaj takk waa dama ni la Adji Sarr mi téye projet Pastef bi def ko ci biir Sarkozy ba te projet Pastef Sarkozy ba yow tamit nag dooma bàyyi nag kon moo ko nëbbul ci réew mi xam nga ne ñëpp bëgg a kumpa gi la Sonko ñamoon lan la lay góor yi dañoo den kumpa kon est-ce que kumpa yow yaa ngi jaawale kumpa ak lu nit bëgg man daal xaw ma en tout cas am na fulla ci boppam en tout cas am na fulla ci boppam am na fayda ci boppam téye na boppam xam na fu mu war a toog mu ngi fa toog épinglé na ay cëram képp na sërëm mais kam na ko waaye takk ñi ñu ngi naan seexu na Carrefour business yow nga xam ne yaay copinam yow yaay dégganteeg moom yaay gisanteeg moom nga toog ni non mais il est temps APR ngeen jëndal ma kilim tamit te yàlla tax wala APR waaw sa papa comme nee nañ ma man damay wax rek di ëpp tamit nañ ma sarax ñu defal ma sama saal bi kilim comme néeg bi am na kilim dégg nañ ko ñoom di wax rek di ñàkk man damay xëy di wax ci président rek di ñàkk yéenay waa pouvoir du dëgg Adji Sarr laa la wax ki kay waaj a takk ku fi ne ba keroog ngay fëgg sa dënn taxaw ne sama xarit bi dafa jongoma dañ koy waaj a jël ay gorom nangu nañ Adji Sarr ki fi ne dañ koy nëbb ndax sénégalais yi dañoo bon mais footballeur la ko sénégalais yi dañoo soxor sénégalais yi dañoo iñaan waxo footballeur dama ni Adji Sarr ki fi ne dañ koy nëbb waaw waxo footballeur la ko footballeur la deuxième dame wala première dame loolu rek fa la ñuy yem est-ce que du doon ay 16e dame yooyu lu waxal lu mën a nekk tamit ni on n'est pas bête waxal li mën a nekk non yow Adji Sarr boo ko xoolee première dame lay doon yow foo ne Adji Sarr première dame lay doon waaw foog naa ne yéen a ko déggandoo yéen ñi nga xam yéen a toog di seetaan Diaspora 221 première dame bu ne mut ci Adji Sarr waaye alalu pro bi lay doon kon jeex na tu as tout compris alalu pro bi lay doon yaa ma ko wax réew mi yëngu ma maa ko wala yaa ma ko wax yaa ma ne pro la footballeur nag foo ko déggee xale yaa ngi koy alalu pro nañ xaar daal footballeur daal foo ko dégg xale yaa ngi koy pro léegi Sarata lan moo nekk ay projet Sarata ak lan nga gis ci Sénégal jamono ji jaxasoo na fit yi dem nañu nit ñi jaaxle nañu comprendre nga te aussi dund bi cher na yow mi nga xam ni parti au pouvoir nga far lan ngay wax ci loolu waaw dund bi nag fépp la cher man mi far parti au pouvoir taxul sama lépp dox sénégalais laa maa ngi dem ci marché bi maa ngi togg maa ngi yàq yaa ngi gis maa ngi ne weer samay gën maa ngi togg di jaay donc nekk ci parti au pouvoir bi taxul xam naa métit bi nekk Sénégal mais ñu xam ne rek dund bi fépp la chéré te it yàlla mooy séddale tey mu neex suba mu naqari même biir France danga fay gis français yoo xam ne seen maam seen bàjjen seeni papa yépp ay français lañ ñu nga tëdd ca mbedd ba amuñu lu ñu lekk donc wërsëg président Macky Sall joxewu ko gouvernement joxewu ko suñu borom moo koy joxe nañuy julli rek di ñaan ci yàlla mu ñu koy yombalal ñuy am lu ñuy lekk am lu ñuy naan ak sutura waaw amin ñu am lu ñu lekk ak lu ñu naan ak sutura foog naa ne sutura mooy àdduna ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ñi nga xam ñoo toogoon di la seetaan ci Diaspora 221 foog naa ne waxtaan bi am na solo kay xam na maa ngi kontaan ci ses bi ngeen ma ses tey maa ngi kontaan ci liñ fi échangé yépp di wax sénégalais yi rek nañ dalalaat ñun ñëpp suñuy xel yàlla mooy fale yàlla mooy folli conseil constitutionnel ak lépp suñu borom mooy bind yàlla moo ñu bind ñun ñu bokk ci xeetu ñi gën muy xeetu Sénégal yaa ngi dégg defar ñu ay kilifa diine yu baax ñu am loo xam ne am nañ ko loo xam ne yeneen dëkk yi amuñu ko donc na ñëpp delloo si xel yi xam ne li président Macky Sall def ngëneelu Sénégal yëpp la suba la ñuy comprendre parce que bi mu waree def BRT bi nii lañ def doon ko xas naan bënd na Dakar yëpp kër jàmbur yi mu teggati kii moo ñeme àq bi laay Macky moo bon lu ne dégg na ko tey BRT baa ngee ñun ñëpp dañ ciy jëriñu gi
ñun ñëpp dañ ciy jëriñu ci donc nag jarul génn jarul taal jarul mer jarul kese 15 décembre lañ wax incha allah rabi ñu dem aux élections présidentielles sénégalais tànn ki leen gënal ñu teg ko ci réew mi. président la waxal ak moom parce que mu changé ko parce que dafa jege sama anniversaire man la 14 la anniversaire dégg naa buloo maa ni tamit nee nañ arrangé wu leen dina doy waar de. mënuma anniversaire la 14 dina doy waar bu loolu weesoo may nuyu sama yaay maa ngi lay nuyu bu wér a wér di nuyu sama copine yi Hawa nuyu naa la bisu naa la Vérochou di nuyu ñëpp di tëjewaat ci nuyu le président Macky Sall ak sama ministre bi Niang Ballo madame Niang nuyu naa la gërëm naa la sant naa la jërëjëf.